mais ki ñu fi woo nag suñu xarit suñu jigéen ah mbay ak moom waa Dóor Serigne Papa Sène waaye Mouhamed Ndaw nee na bu wootee ndogu partage nag vraiment ay nitam ñëw ay supporters am ay fans am ay am di jàmm ay mbokkam yëpp ñëw day teew sama mbay maa lay nuyu bu baax a baax di la ziar di la baaluwaat ak si wér. waaw bu fekkee ñu baal àq ñu baalu àq ñu ñaanal ñëpp jàmm ñu ngi lay baalu àq aussi di koy baalu képp ku doomu aadama daal ñu lay baalu waaw di jaale suñu bopp aussi ko yàlla yoroon xare boole ko malaaka yërmande yàlla sa di félicité aussi ñi nga xam ne ñoo demoon bitim réew dem ci nit ñi di félicité bu baax waa di encouragé Malick Sow rek di koy ñaanal jàmm di koy naan dara neexul leen yoon ne ko góorgóorlu rek fexe jéem a xool daal li nit ñi bëgg rek waa di ñaanal ñëpp nag jàmm allo waaw allo allo Nere ko makama ci parangan ko yo Nere ko makama ci parangan ko yo
waaw ku ma ci woo dinaa la neneen nu muy mel yaram day tàng amaana sax naqari deret loolu dafa mel ni ay bagages la ay jet la wala lan wala wuy ngay tàngal yaram bi baax la non du ay jet sax booy liggéey dara da koy bëgg waaw loolu am na foo xam ne bu ñu fekkee ci gàmm boo xam ne mooy loolu dangay gis ne parce que ñun lu ñuy liggéey rek dañu xool ci nit parce que am na foo xam ne bu nga fa fekkee bu nga dagee bu nga delluwaat dootoo ko mën waaw dootoo ko mën te parfois dañ lay fekk ci rek ñu neex rek loolu la rek ñuy bëgg mu neex bu yabaate bu ñu koy mën a lamb jàngee laaj instant yow personnellement am na ay wéy yu daal di am na wéy yoo xam ne am na wéy yoo xam ne waaye mu ne mooy yi ngeen di ubbee wala yi ngeen di liggéey wala mooy yi ngeen wala yan ay comme de si ñooñu ci ginnaaw lu nga leen wax ñu may ñu tudd ñu liggéey kër na ñëpp bëgg a waaw maa leen ñu liggéey bopp comme ñu ñeneen tamit fa ñu nekk ñii samay rakk ñii samay mag parce que nag bu caaxaan paase ñu ne dañ may gis ak ñu ci toog ma sax nga xale toog comme waaw nga gëj maa tegal nga gis mais nag moom topp na ay kàddu parce que xam damaa toog bu mu feebaree dama ko seetlu jàpp ko yàlla man vraiment daal laa ko jàpp yëpp da ngeen fàttal parce que moom tamit mu doon ko xam tey bu juumoon sax bu ma ko woowee ko léegi waaw kontaan nañ ci amateur yi rawatina ñu ngi si côté bi waaw li ñuy tàggat rek dañu ñaanal ñu ci jàpp bu ko balaa tàggatoo bi boobu parce que keroog mu dem doon ak ki nga xamante ne mooy waa de soo ko laaj ko diggante am dégg nga la dégg keroog am na ñoo xam ne tey man suma rakk bi commencé di ànd ak jàng na ba indi ay diplôme te diplôme jëriñu si dara ba fi mu mujjee yaa ngi dégg kon nag lamb bu nekk moo xam ne dafa laaj ñàkk njëriñ jaaykat baa ci biir lamb bu lamb tegee lamb bi la yaakaar lamb la yaakaar bërekat bi tey mbër yi am métier bëri boo ko limee bëri boobu bu mu motee 5 léegi 6 kon nañ góorgóorluwaat bàyyi lamb la ñu xam lamb la nekkul ne nit si lamb la mujjee faat gis nañ fi ay léegi am na ay ci football si yeneen cas te nag dee bu ñëwee ñu koy jaas ñu sóoraale suñu borom
bàcc bi mais nag nañu xoolaat bu baax waaw ñuy gërëm ñu nag ñuy gërëm waaw mayuma leen dara jàmm ma ci fare woon boobu waaw ay doomu aadama yoo xam ne ay soppe lañ rek bëgg mbayam te yàlla tax depuis barke dee ba nit ñaa ngi envoyé seen ñu nekk si diaspora beeg ñu nekk fii man daal lii waaw damay lancer nag appel parce que bu ma sañoon ay tonne ceeb laay wàcce fii yóbbu ko ci prison yi incha allah te yàlla def na mu ci man nag képp bu ma si mun a jàppale déwén pour bu ma amee samay diwlin ak samay meew ak samay saabu ak yëpp ma yóbbu leen mun naa defal nag samay ma yóbbu leen parce que ñoom dañ fa am ñoo xam ne dañuy bëgg bu baax parce que man woy naa campanar woy naa remercié maag moom ñu ñoo fa ànd campanar bi ma mënul am damaa yor dañ fa am ñu ñuy bëgg am na ñoo xam ne daaw jéeg woy naa ko bi damaa jooy sax parce que am na koo xam ne daaw ci daw si des samay tànk kon ñooñu bëgg naa leen gëstu bu baax a baax incha allah woo di woo nag autorité boo xam ne dégg nga message bi pour déwén nga jàppale ko ñu waajal la ko mën na bañ a yegg déwén sax waaw yàlla baax waaw nekk na daal suñu xel di suñu métti incha allah waaw di gërëm nag ñëpp koo xam ne dugal na ko sa xaalis yor na fi ay millions ak ay milliards te mu jig la dénkaane la quoi su nekk amoo lu dul sa kilifa sama kilifa li nga koy ñaax rek mu woote ñu ngi wuyu si ko nii quoi. waaw mu gën a góorgóorlu rek nga xam ne dafa am ñu bëri ñoo xamante ne nii xale yoo xamante ni moom mooy seen référence luñ mun di def dañ koy bàyyi xel dañ koy def parce que juróom dafa fort ñun Sénégal mën nga luyee paas mën nga luyee sées mais doomu aadama yi kenn ba woote nit ñi si loolu sens boo xamante ne si juróom képp ku nekk ci si ay si juróom am na solo ñu ngi lay bëgg. waaw di félicité la waa équipe nationale. jaajëf bëgg.